dañuy def soññante bu gàtt rek ci ay bind yoo xam ni dañ koy jël ci dunduk sëriñ bi. si Murtada waxoon na ma yu baree bari yu ma bëggoon waxtaane ko waaye jàppuma lépp. xam naa dañuy jël ay bind yoo xam ni insha allahu taala dana nu jariñ ci biir dunduk sëriñ bi. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu xéewaluk sunu borom gum nu baaxe la. baaba wul Cheikh Sidiya ca gànnaar waxoon na bu yàgg ne aseexu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. wax ne sëriñ bi day Cheikh Ahmadou Bamba day xéewal gu yàlla la gum baaxe jaam ñi. xéewal googi nag jot nañu xam ko bu baax te jàpp ko te bañ ko yemaleek dara te dund ko itam, ndax jagug adduna ak alaaxira da cee ne, njubug adduna ak alaaxira da cee ne, tawféexi adduna ak alaaxira da cee ne. li ñuy njëkk a jukki mooy manhaj bu leer bi nga xam ne moom la ñu indil tàmbale ci yoonam wu leer wii nga xam ne tariqatu iradati wajhillaahi la. nga xam ne ñi ko topp askanu leen ci boppam, askanu leen ci ab dëkkam, askanu leen ci ab goxam, di leen askan ci yàlla. mooy muriduuna wajhallaahi. da koo delloo ci cosaan la ca alquranul karim la suñu borom wax ne wax yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallaahi. di yoon wu sell wu laab wu set wu kawe ndax murid mooy koo xam ni yàlla képp mooy yitteem ci lépp, moom lay sakku ngërëmam ci lépp, moom lay dàkk ci lépp, moom lay jëflanteel ci lépp. isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. bi ko tubaab bi laajee fukki laaj ak juróom-ñett yooyu yi nga xam ne mi ngi ci majmuu ab siyab laat bi laaj nañ ko ca lan mooy jubluwaayu yoon wi, mu ne leen wa amma maqsaduhu fa wajhullahi taala tabaraka wa taala alkarim. mooy jubluwaay bi mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala képp. ñu laaj ko ñi la topp ñooy ñan, mu ne leen alladina yuriduuna wajhallahi taala min zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila zamanina hada. ñi nga xam ne yàlla képp la ñu bëgg, moom la ñu namm, moom la ñuy dox jëm ci jamono yonente ba jamono ji ñoo ñëpp sama ñooñ lañ, sama njaboot lañ, mooy ñi ma àndal. def ca bayit sax woo xam ne wax ne nahnu alladina la naluudu abada illa bi rabbina huna thumma gada. nun ci yàlla képp la ñuy wéeru. sëriñ Basiiru Mbàkke mu baax ma wax na ne bi mu nekkee Tuuba njëkk muy dem ci géej gi mas naa yebale ca daara ja ca Daaru Salaam wax mbooloo ma ne leen koo ci xam ne adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne alaxira mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne adduna ak alaxira mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne yàlla képp nag mooy yitteem mu toog. am na ñoo xam ni ñi ngi jaamu yàlla waaye aljana moo leen tax di jaamu yàlla ndax dañ faa bëgg a tax dégg lañ fay wax ci ay lekk ki naan ak xéewal ya fa ne. ñooñu bu suñu borom ne woon bàyyi naa àjjana ci misaal duutuñu jaamoo te xam nga, ndax ñoom dañuy jaamu yàlla par intérêt. murid nag mooy koo xam ne li muy def yàlla képp moo tax mu di ko def, dëkku ci lenn sëkkuwu ci lenn. aljana këru teraanga la, bu ko yàlla xéewalee ëllëg nag mu sant ko, waaye taxul muy jëf. foofii la murid di ne, foofii la ñuy xamee kawe tariixa bii nu sëñ bi bàyyil. te xam ngeen ne ci kaw suuf tariixa du lu yomb. tariixa ñi ko am xawees na leen a mën a wàññi ci ay baaraam.
mboolem yi ñu fi gis yu ci bari ay bànqaas la ci biir tariqa lu jafe la. sëriñ bi la ko yonent bi njëkk a digal ca Mbakke Kajoor mooy tarbiya rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi faqat ginnaaw bi ba mu ñëwee ba jóge ci géej gi ba dem gànnaar ci la ko jox nag tariqa mooy wirdu wi nga xam ne mooy jëmmal tariqa ku ko am wirdu woo xam ne bokkule woo ko ña jiitu woon jële ko ci yonent bi loolu yi dañuy kooki dañuy tuddal tariqa ku ko amul deesu la tuddal tariqa ginnaaw bi ci mujj gànnaar la ko suñu borom digal nag mu yeesal diine jëpp jaare ko ci làmmiñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am ndigalul tajdid lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lgarra loolu di loo xam ni fii ci sunu gox yii moom la ko fi suñu borom njëkk a defal mooy mu am tariqa boppam boo xam ne rasulullahi ci boppam moo ko jox digal ko mu yeesal diine ji suub nit ñi ci yoonu yàlla te dig ko ci itam ay dig yu bare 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 loolu tawfeex ju ma taxam la mu amoon nag anam gum daa tërbiya mbir mu ne am na ci anam boppam moom sëriñ bu mag bi tërbiya amoon na ci manhaju boppam yoon wum daa tërbiya loolu mënees na ko tënk ci juróom-ñaari mbir mooy ku ma saa ñëw ci moom da lay jàngaloo xam-xam waaye da lay liggéeyloo itam ngir dindi tàyyeel ak bu rëy ak yëg sa bopp ci yow waaye itam da lay feralloo sa bakkan waaye da lay sóob ci tudd yàlla gu bari waaye itam da lay jàngal itam xamal la li sëñ Basiiru tudde fahmul musaawaat mooy nga xam ne nit la nga koy gënee mooy gën koo ragal yàlla képp ak gën koo jege yàlla id akramul ibaadi inda allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi léeg-léeg itam ñim daa tërbiyee daana jataay ak ñoom di leen laabiire di leen gàttalal la ne ca téere ya di leen yéege seen yitte di dajale seen yitte muy jenn te muy wut yàlla ak di dindi sikk yi nga xam ne mooy jàngoro yi nga xam ne mooy bóof ci xol di leen sóob itam ak di jëmbat ci seen xol mboolem jikko yu rafet yi nga xam ne mooy melo yonente ba sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy gàttalu ni mu daa tërbiya bi ko yàlla joxee wërdu wi itam muy tariqaam bi itam am na sàrt yum ci gàll yoo xam ne ya ci ëpp suruti kamal la mooy day mottali rek mbir mi loo ci gën a góorgóorlu mu gën a mat waaye loo ci bàyyit du yàq jëfandikoo gi yooye mooy faw nga xam lu say farata faw ngay jàng alxuraan ci bis bi loo man rek faw nga fonk jullig mbooloo maanaam jàkka da caa gën waaye jullig mbooloo moom la ñu wax jullig mbooloo nag boo àndee kenn wala ñaar julli rek julli ngeen jullig mbooloo ak fonk li ñuy wax xiyaamu layli te mooy naafile gi ñuy def ci koor gi fukki rakkaa yooyu ak safaak wetar mi fukk ak ñett murid yi nga xam ne ñoom dañoo jël wirdul maxuus jël wirdu sëriñ bi ñoom dañ koy at mi yëpp lañ koy def bés bu set lañ koy def wax nañuy dëkk xiyaamu layli waaye weer wu ne gën jaa néew danañ ci woor ñetti fan am ci ñoo xam ne dañu woor altine al alxames ba yonente ba sallallahu alayhi wa sallam daa def nga xam ne dañuy dëkke woor bëccëg yi ndax benn boo def ñu fural ko fukk ñetti fan yi kon mooy tolloog weer ndax at mi yëpp day mel ne yaa ngi woor maanaam murit mooy ki gën a dëppoog sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf mooy ki gën a dund itam sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf boole koog itam sart yi sëñ bi waxoon ci ki nga xam ne moo yor wirdam wi mooy muy ànd ak ahli taatillahi moytu ahli maasiyatillahi mooy ànd ak ñiy góorgóorlu ci lu baax te moytoo def xarit ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla mooy gu fes di bàyyi kabaayir yi muy bakkaar yu mag yépp ak yéen demee mooy di xam lu say farata ak yeneen yooyu wax na kon loolu ba tey gisuñu itam ci kaw suuf wirdu woo xam ni sart yu mel nii gàll nañ ko ci bu ñëwoon ci tariqaam itam ak yoonam wii cosaan yi mu am banq maanaam ponk yi mu am nga xam ne ci la ko lal
te mooy jaamu yàlla ak liggéey ak sellal nga xam ne sëñ Mat Lamin dafa wax ne soo ma doon laaj li sëñ bi doon woote mën naa da ko gàttal ci ixlaas muy sellal képp ca la woote jëm ak dëddu adduna mosu koo boole ci biram daana wax ne adduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yëpp ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moom yi adduna ji ne fi sëñ bi bokkul ak sëriñ bi bu dee sëñ Tuubaa ci moom moo la yitteel da ngay jéggi adduna moom génne ko ci sa xol adduna nag ci xol lay ne waxoon na ne fanfud yadal qalbi li zuhdin fiiha loolu ab cosaan la ci yoonu sëriñ bi bokk na ci itam toroxlu ak woyoflu ak ñàkk gis sa bopp loolu ca la murid yi rawee mboolem ku ñu raw sëñ Bay Jaxate mu baax ma dara wax ne fee jant bay fenkee ak fee muy xaloo soye ji yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale woyof googi ba léegi mi ngi fi ci biir murid yi te xam ngeen ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr képp koo xam ne dara ci rëy lu toll ne lii fépp suuf darra mooy atome lu toll ne lii dee ci we ci rëy mi ngi ci yow doo tabbi àjjana mukk ak loo bari bari jaamu yàlla loo bari bari xam-xam doo dem àjjana moo tax rëy sëñ bi moom la njëkk génne ci njëkk topp ak sàkk lu lew fagg lu lew loolu ci cosaani yoon wi la yëpp mënoon nañ cee taxaw waaye dañuy tënk ak infaq mooy joxe ci yoonu yàlla nga xam ne dajee tàggat murid yi ba murid yi tàmm ko ba bëgg alal daanaka mu xaw ko déjati seen xel ak seen xol murid bu ne bokk na ci daayira yu kenn xamut fu ne mu fay teg di joxe te yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi te suñ borom ci alxuraanul karim dinay wax ne mboolem ñi am jafe-jafe ëllëg dañoo tëmmu la joxe ab nay ak ku dul joxe alal ci yoonu yàlla kooka du tabbi àjjana loolu rasulullahi moo ko wax ndax day gën di sori suñ borom di gën di sori àjjana di gën di jege sawara di gën di jege seytaane wal iyaazu billahi taala fu suñ borom waxee ñi am jafe-jafe ci alquran rek li ci ëpp dana wax ne ñoom daawuñu bernde ma salakakum fi saqar qaalu lam naku min almusallina wa lam naku nut'imu almiskin ba mu ne xuduhu fa xulluuh mooy ñi nga xam ne dañ leen di jàpp njoñ leen dégg nga ak ay weñ jëme sawara ci ginnaaw dafa xam ne wala yaxuddu ala taamil miskin dawut berne dawut soññee ci berne itam moo tax ñu leen di solal loolu cosaan la muy joxe ci yoonu yàlla infaq fi sabilillahi xidma itam ñëw xidma mooy lépp loo mën a def lu jur njariñ nga def ko te yàlla rek tax doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg ka nga koy defalit doo bàyyi xel kum doon mën naa nekk sa mbokkum jege ñaale mën naa nekk sa mbokkum taalibe mën naa nekk sax sa mbokkum julit képp mën naa bañ a nekk sax ab julit di sa mbokkum doomu aadama ndax sëñ boo xam ne faxdimhumu turran li wajhillaahi mën naa bañ a nekk sax doomu aadama di mala yi mbaa njanaaw yi mbaa garab yi mbaa mboolem yi nu wër yooyu yëpp gis nañ mag ñi daa def xidma ci ñoom loolu mooy cosaani yoonu sëriñ bu mag yi ma tudd nii bu ñëwoon ci tey anam gi bu déggee diine mooy anam gi gën a mucc ci kaw suuf xam nga diine ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari lu xew bari lu ci tabbi bari luñ ci génne bari ay kuréel yu sosu kenn ku ne jëm ci bërëb xam ngeen ne Seydina Aboubacar bi ko njëkk a wuutu ñaari at la def ci xilaafa gi xam nga faatu ñeneen jàpp ne sax des ko posone waaye Seydina Omar moom ci jàkka ji lañ ko faate xam nga Seydina Ousmane moom këram lañ ko gaw juróom-ñeenti fan ba fekk ko fa mu toog caw ko juróom-ñeenti jeesi Seydina Ali moom it ci jàkk ji lañ ko jame pàkk xam nga moo lay xamal ne kon ginnaaw yonent bi jafe-jafe daal dinay bari kuréel yi juddu qadariya mu'tazila murji'a dégg nga kuréel yooyu yëpp da tàmbali judd nawaasib yi ñëw chia yi ñëw
mbir yi jaxasoo. moo tax faw mu am ñuy yeesal diine ji mënta ñàkk. loolu suñ borom moo ko wax mi ngi ci xadis bi Abu Dawud a net li ca sunan Abi Dawud ne téeméeri at yu ne suñ borom dina yabal koo xam ne mooy yeesalaat diine ji. sëriñ bi nag moom daa ñëw yeesalaat diine delloo ko fokk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ëpp di yeesul lañ ca dugaloon te bokk ci mu génne ko lañ ca génne woon tam bokkoon ci mu dugalaat dégg diine ci anam gu mat boole sharia ak xaqiqa xam-xam ak jëfe jaamu yàlla ak liggéey taxliya ak taxliya hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi bayit woowu mboolem mën haju sëñ bi mi ngi ci biir diine lislaam dafa am ñett yu ci mënta ñàkk iman islam ihsan yonent bi moo ko jàngale wax ne mooy diine ci xadis bu jibril bi nga xam ne ñëpp nangu nañ ko nga xam ne ñenn ñi dañ ko tudde imaamu Shafii daan ko tudde ummu sunna jibril daa ñëw laaj ko lan mooy islaam lan mooy iman lan mooy ihsan ci mujj xadis bi dafa wax ne jibril dafa ñëwoon di leen jàngal seen diine am ñoo xam ne ci misaal dañoo dindi ihsan teg fële boolewuñu ko ci muy wetu tasawuf ku ko neenal nga dëgg diine ji neenal nga ruuxuk diine ji neenal nga wet gi nga xam ne mooy lijjanti sa xol ak sa digg ak sa borom an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak du loolu mooy ihsaan mooy tasawuf alquran di ko tuddee tazkiya mu bokk ci li taxoon a jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ku ko génne daanaka daray diine desetoo diine joo xam ne jëm ma fa ne waaye ruuga dem na. Sëñ Tuubaa moo tax bi mu ñëwee loolu lépp mboolewaat ko ci jël maanaam di dellu ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla wal qalbu xaashi'un wax ne itam mbiram it da koo teg ci xam-xam yaqulu ahmadu ila saada yad'u almala bil ilmi wal ibada ci jaamu yàlla waaye jaamu yàlla gu teg ci xam waaye xam-xam bi itam ci biir xam-xam am nañu doyloo nas muy texte yi neenal aqlu muy xel am nañu doyloo xel ni ki mu'tazila yi neenal nas sëriñ bi nag moom daa boole ñaar yëpp moom la wax ne wa xayru maatana bihi du aqli ilmun yaji bi aqli naw bi naqli waaye gis nañ ci suufiyanke yu njëkk yi ñoo xam dañuy neenal ci misaal liggéey mu ñëw dugalaat liggéey wax ne wajtahidu fi talabi alxalaali fa huwa almuqarribu li dil jalaali ne fàgg lu lew nee na moo lay tax a mën a gën a jege yàlla subhanahu wa taala buntu la ci jege yàlla nga xam ne moom du ko tuddee sax liggéey waaye fàgg lu lew la ko tuddee boole kook nag yoonu sëriñ bi ak bu wootee moom tegu ci jàmm ju ne bay daana ñaan ne wa biya jaddidi sabil bila aidan aw alami maanaam naa yeesal diina ji te dara ci metit bu mu ci ànd dara luy jurug noonoo bu mu ci ànd bihi di iyaali bila bukaay dara luy jur ak jooy wala luy sabab metit bu mu ci am ci yeesal gi mu yeesal diina wax na ci lettre yoo xam ne da ko bind murid yi wax leen ne lépp loo xam ni day juru yàq wala muy indi rëngi-rëngi wala muy yàq dara ci kaw suuf na ngeen ca génn yéen murid yi te bu leen ca bokk am na feneen fu mu wax ne ba mu nu digalee yéenew yiw ak waxu yiw ak jëfu yiw dafa wax ne man kat dama bëggu la li ñuy wax kasrul xaatir mooy xajamal xelum kenn naqaral kenn ci anam gu mën a doon dama ko bëgg moo tax yéen it dénk naa leen bu ko kenn def ci biir diine ji itam mu dénk nu am jàmm ak ñëpp tarixa yii mu wax nu ne mbooleem ña ko jiite ci njub lañ ne na ngeen leen jàpp te bëgg leen te yàlla tax fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljilani aw intama li ahmad attijani aw li siwahuma min al aqtabi id kulluhum qatan ala alsawabi fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbi alarshi haythuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad
minhum wala tunkir alayhim abad bul weddi kenn bul dingat kenn na xamal ne ñëpp ci njub lañ nekk bu dee ci ngir yi ne ci biir diine ji itam nga xam ne am na ñoo xam ne ngir bañ ne dañuy jàpp ne moom képp moo wér mooy sunna ñi ci des nekkuñ ci dara fekk ngir yëpp wér mu ne nu jàpp leen ci ngirum imaamu Malik alaykum bil malikiya fa innaha mutahharatun munawwara waaye nag yeneen ngir yi na ngeen leen warmaal ñoom ñëpp a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal hanafi wal hanbali léeg-léeg gis ku nekk ci ngiram ñëw bëgg noo génne nun ci lii nu ne nga xam ne xamul ne nun lii nu ne moo gën a dëgër lam ne ndax imam Malik mooy sëriñu imaamu Shafii mooy sëriñu imam Ahmad ibnu Hanbal mooy sëriñu Bukhari mooy sëriñu Muslim ñooñu ñëpp Malik a leen jiitu nekkoon ca jàkkay yonente ba sallallahu alayhi wa sallam daa fa jàngale jiite nekk fa juróom benn fukki at yoo xam ne fa la ne di jiit di jàngale nekkoon murid saadix nag ndax dëkku Madina Munawwara mosu faa soli daal ndax dafa wax ne dëkk boo xam ne rasulullah yi ña ngi ko denc ca suuf sa dëkk boobee du ma fa sol daal mukk wax ne faj aajo sax daawu ko fa def bu amee aajo day génn dëkk ba faj aajo ba nopp doo ko ñëw mosu faa war itam ci biir dëkk bi ñaari yoon la ma sa war benn bi mooy biñ ko tegee ci jaat yëkkati ko waral ko di ko denc beneen bi mooy bañ ko duma ngir atte bu mu wax te dëgër ci buur bi duma ko ci kaw ay caaxaan kat kooku moom la nu sëñ bi booleel mu nekkoon ku wormaal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko wax na ne mësuma fanaan guddi te géntuma gis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci tasawuf moom booliwunoo kenn yonente bee ko jox mu jox na daana wax ne yéen seenu calala du gudd mukk lan yatuula bikum sanad ana wax di rasulullah moo ma jox ne ci jaayante noo ci ma yàlla def na mooy ki gën a gàttaleeg calala yoon wi mooy ki gën a gàttaleeg calala ci jaayante ñun ñi ñëpp xëy na kër ga nga bokk ka nga jébbulu ci sëñ Tuubaa la jébbulu mën nañ ko misaal ci kër yi nu bokk yëpp man mii sëriñ ba ma jébbulu sëñ Tuubaa la jébbulu ndax mag ñi dañ daa jébbale seeni njaboot sëñ bi dañ jébbulu sëñ bi bu seen njaboot itam lu ca feeñ ñu jébbal leen sëriñ bi loolu mooy tawfeex ji moo tax nun ñi mujj a jébbulu sax sëriñ ñi ñu jébbulu ca sëñ Tuubaa lañ jébbulu sëñ Tuubaa jébbulu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jalalu gàtt wird bi itam noonu mooy càll gi gën a gàtt ci wird ndax ñii nu jële ñoom ca sëriñ ba lañ jële loolu nag xiima bi ñu bari xamuñu gis nga courant bi lu mu gën a gàtt ci lay gën a bari courant ci lay gën a leer ci lay gën a sell ci lay gën a ñàkk nëx-nëx lu mu gën a gudd nag courant bi fiil gi jëm fu kenn xamul courant bi mën naa gën a doyadi gën a néew gën a dégg nga bari ay sikk gën a néew doole moo tax noonu dana am tawféex yi nekk ak centrale bi nga xam ne fa la courant bay bawoo wa bi turaqi xisbaka alxufaada wa bi turaqi alulama wallahu raqa bima li qaada aqtaaba nu ànd ak moom muy jële ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam noonu nu jële ci moom si mi loolu tawféex la de ju kenn xamul nag boole koog nag di yoon woo xam ni daa tegu ci kaw jamaal ak bëgg yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi ak lépp lu yàlla sakk yaquudu nii lillahi xubbun wa jamaal ilayya minhu wa lahu ni'mal kamal loolu la sëñ bi wax loolu moo doon gàttalu maanaam yoonu sëriñ bi ak ni mu ko tëggee nu jukki rek ay nett li yu gàtt ci dundam bi ngir barkeeloo ko ak ngir jànge ci nag fi mu ne ci njëlbeenam ba nañ cee nett li boo xam ni ci ngay xamee ne Sëñ Tuubaa sëñ bi fa mu nekkoon ci sàmm nit dootu fa ne li sëñ Mbay Jaxate ñu ko wax ne ko te yow doomi nit du mel ni dootu mel nii nga mel loolu wax ju wér la sëñ bi mag ñim nekkaloon ay góor yàlla lañ ay aqtaab lañ ay awliyaawu lañ ay boromi xam-xam yu kàngam yoo xam ne kii man lañ ràññiku gi mu ràññiku seen biir rek loolu wane na ne kii dégg nga ku ràññiku la ci njëlbeen fi mu ne ku teel a
ku suñ borom maanaam waxuma la xam-xamu baatin waaye xam-xamu zahir bii nii moo ci raw maanaam koo xam yàlla du ko defal ñett mu amum xel te mën a takk te mën a mokkal te amul dégg te nag ragal yàlla te sàmm boole ci sàmm gi dinaa ko misaal ci ab nett li bu am solo boo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko nett li ci an-Nubzatul Mubaaraka te mooy bi muy jàng Aruud sëriñ bi ci wam moo ko nett li ne ko bu may jàng Aruud day booba dama tàmbali téere bi ab diir bu gàtt sëñ Moor mi ma ko doon jàngal tawat te Aruud booba bëriwul ñu ko mën a jàngale ci réew mi xanaa alqaadi ma jaxate kala te booba nekkuguñ ci benn bërëb nee na téere ba ma ko jàngee dama wër ndax sëñ bi booba du ci téere yëpp lay jànge neen daa wër ba gis téere bépp sëñ ma yànde sàmb mu yor sarxu damaamini lil xasrajiya sëñ njàmbur sëñ Louga njuga anta kumbaloo moo ko bindoon nee na ba ma ko gisee bëgg koo jële ci moom maanaam jënde ko ci moom dama koo laaj noo jote ci téere bi xam nga moom buy jënd laaj nan nga jote ci téere bi waa ji ne ko sëñ njuga mii de da koo bindaloon ab donga ba am ab tool am ay jamono tool ba nar koo mu wax ma ne soo ma jàppalee ci tool bi nu bay ko ba mu set dinaa la jox téere bi ma jàppale ko ci tool ba tool ba set mu jox ma téere bi noonu laa amee téere bi Sëñ Tuubaa nee na ma doog a nangoo jël téere boobee ngir doog cee nangoo jàng ndax ne dama bëggut a jàng ci téere boo xam ne am lënt da ci am téere boobee nee na ba ma ko jàngee diir Maam Mor Anta Sali di tawat maa ngi koy jàng nee na boobu sax dama daa dem ci àll ba di wattu tool ba di fa jàngaale nga xam ne da ko daa bind ci ëlliwoo ngir di ko mokkal way yi mokkal sarxu bi mokkal dégg nga shawahid yi nee na bi Maam Mor Anta Sali wéree laaj ma ndax téere bi foo ci toll ma ne ko day maa ngi doon wëy doon jàng dama ji ngi nodd bismillah timis waaw bismillah mbokki taalibe yi noo ngi leen delloo ziar bu baax di tënk rek ci sëriñ bi ak njëlbeen gi na mu sàmme woon doon net li ni mu amee téere bi nga xam ne ci la jàngee Aruud mu sharxu damaamini boobu sëñ Mamour Anta Sali nee na ba mu wér la